premier tir pour Walydane yaay borom daaru bi la ne way ñi nuy sarbiti Mbàkke yi ma ne ko ñoo ngi nuy sarbiti Mbàkke yi maa ngi leen nuyu ñuy doxal penalty kan mooy dem Walydane mooy door góol bi mooy góolu arbitre bi nee na ko fi ma lam yem loo yem fa tere bi laa la yem loo bu fi ak bal bi déclenche te wut bul tëb ñi ngi safar gi tax samfal gi jolli na ñi ngi safar gi di leen nuyu di leen ñaanal safar gu neex soxna Maam Jaara Géey maa ngi lay ziar lu bëre bëri Aminata Ka maa ngi koy nuyu Bamba Diop Bamba Sañ maa ngi lay ziar ayca Maam Jaara Jak maa ngi lay ziar Maam Jaara Walydane mooy dóor dem na def benn góol bi lu mu def daa toog sëgg wala day sëggeeku quel tir ay waay jàpp dugg na bal bee gaaw moo tax ma ne ko bal bee gaaw moo tax mu dugg waaye góol ba dem na fa su lii daggul si lii dakkut da nga dégg ab dara daaf am na lum teg Il va lancer et marqué. Ok, merci beaucoup. Ba tey kenn rateegul ma ne ko kenn rateegul waaji dama woo léegi dañu jëm ci ren pharmacie day bañ ko romb dama ci am moo Ndar tubaab bi lay demandé foofu deuxième tir ay waay Walydane ay waay Walydane lum nar ma ne ko deuxième tir 2-1 ba tey ma ne ko deuxième tir bu Walydane dugg na président bi xoolagut benn tir daa mujjee tir xanaa ku meer la ma ne ko ku meer la Moussa Gueye borom imo moo yor wàllum kër yi Maam Saliou dañuy way noon yërmande lan koy ñaan moomu Ndar tubaab bi moomu Ndar ay ca deuxième tir bu raay bi lan lay def day dem inni wala day dem daaf moo ne ci camp yi li nga taxaw bëri na ma ne ko li nga taxaw bëri na li nga taxaw moo bëri deuxième tir la raté noonu
ma ne ko li nga taxaw moo bëri ma Baye Lamine daa ñibbee ma ne ko Baye Lamine mujjee naa wàcc xol baay feeñ xol baay sot di nuyu lama bu ay see Walydane mais match bi ba tey 2 tirs la 3e tir Walydane bi la bal bu naqaree dugal 3e tir lu ci ëpp moom lay gaay di raté Baye Lamine ni daa jógoon taxaw rek demul dikkut Maam Saliwo troisième tir bu Walydane bu ko dugalee muy 3-2 bu ko ratee muy 2-2 troisième tir mu nekk 3-2 ba tey Fallou lan la xibaar réew mi lu muy def nii tiro bi lan toll ba tey kii moom it ñëw 3e tiram bu raay bi ay see Walydane Amdi Bamba Sarr maa ngi lay ziar moom Bamba Talla Seck maa ngi leen ziar ay co 3e tir bu raay bi lan lay def arrière na dem day dem ma ngay dem day dóor waaji san ay co ma ne mi ngi noonu 3-2 ba tey la 4e tir bu Walydane quatrième tir bu Walydane Mor Mbacké ngi noonu di dem président bi ma ne ko ci Mor Mbacké ngi ne di dem Mor Mbacké lum indi tey accompagne ñanga sa bu dugalee 4e tir bi daanaka day toll ci dugal gañ man nga débrancher ndànk ma ne ko bu dugalee 4e tir bi daanaka moom day nekk lees cey Walydane waaw Walydane la ñooy sabar noonu ñoom dañuy sabar ñee di samfal mën li mbaa jàmm tubaab bi moo ndar Maam Saliou la ni way noonu yërmande moom lañ koy ñaan moom Maam Saliou Fall ñi jaar arrière na def 2 3 4 dem dëpp directement dugal gañ lan toll Walydane dugal gañ la toll ma ne ko ci dugal gañ lan toll seen ban yi xanaa dañoo gis ne waa ji day raté geste boobu lan wone ma ne ko jàpp nañ bopp bi saay dugal gañ moom boo ko raté boo deful ndànk moom ñu gañ la moom ah sànni tàccu la ma ne ko sànni tàccu la
ay waay dugal gañ waay ay waay Walydane waay Walydane dugal gañ la ilaha illallah la ilaha illallah ay waay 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 Khadim jëlal ma Khadim mi ngi nii Bamba félicitation ay waay Bamba waay Mbodj félicitation ay waay Khadim waay ay waay dem na waay ay waay Walydane waay karkaral na ko ba yóbbu ko tiro bi gañ ko dina masaba moom lan koy wayal noonu dina baax loo mën a way dina yàgg baax dina yàgg dina baax man ko yàgg dina baax ah waaw man ko yàgg dina baax